لك في الدارين يا حسن خيرا بجاه الذي من نجله الحسن. mbokk yu tedd yi nii déglu te di ñu seetaan asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. su ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono ji ci pàkk bu sell bi di pencum kenn ci jàmbaari lislaam ñi jëkk a jaayante ak Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul di Serigne Darou Assane Ndiaye jàkkaarloo ak njabootam gu sell gi ci teewaayu Serigne Ibrahima Jëmb mi nga xamee ni moo yore kàddu njaboot gi feggoo ak Serigne Cheikh Ndiaye Maam Say feggoo ak Serigne Cheikh Qatar Ndiaye feggoo ak Serigne Mbakke Madina Ndiaye waaye feggoo ak sëti ak sëtaati ak mboolem magi taalibe yépp seen xel dana war a dem si bisub jàmbaari lislaam jooju nga xam ne moom laa tudd léegi murit saadix ba boroom jikko ju rafet ja nga xamee ni si léppam ay ngëneel la di Serigne Darou Assane Ndiaye. bis boobu nag di ndigal lu bàyyi ko ci xalifa général kullu murit Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murit mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram jaar ci Serigne Ahmadou Mukhtar Mbacké xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha ñëw nag ci Serigne Abdoul Khadir Ndiaye xalifa Serigne Darou Assane Ndiaye mu ànd ko ak mboolem njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gépp ñu jàpp ko nag gaawu ñaar fukki fan ci weeru janvier 2024 ci Darou Ndiaye ci Touba Mbacké Serigne bi di ko yëgal ñëpp bàyyiwul kenn bàyyiwul ñenn bàyyiwul fenn da ci soññi mboolem taalibe yi nga xameen si ñoo aju ci kër gi ak daayira yi moo xam ñu nekk ci biir réew mi wala bitim réew xam ngeen ni bis booboo tem dañ ciy fosaale yéene bisub mboolem njabootuk Serigne Darou Assane Ndiaye gi jiitu yépp dañ ko ciy boole. looloo waral tey ñu teew fii fos yéene yëkkati kàddu yu woote ak soññee jëmale ko ci bis boobu danañ jëkk a jébal kàddu gi Serigne Ibrahima Jëmb Ndiaye mi yore kàddu kër gi bu ñu àggalee jébal kàddu gi Serigne Cheikh Mbaye Fallo mu wax ci turu Minanul Baqil Qadim di kuréel gi lëkkale sëtaati Serigne Darou Assane Ndiaye yi bu ñu àggalee jébal kàddu gi El Hadji Mbacké Ndiogu mu wax ci turu diaspora bi bu ñu àggalee nag jébal kàddu Serigne Abdourahmane Dieng mu yëkkati kàddoom ci turu daayira bi kon ñun ñëpp ñu maasee teewlu déglu Serigne Ibrahima Jëmb Ndiaye mi nga xamee ni moo yore kaddu kër gi mu yëkkati kaddu yu woote ak soññee jëmale ko ci bis bi. salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi waa ak sëñ Darou Assane sëñ Abdoul Khadir Ndiaye mi ngi leen di nuyu mboole seen bàyyiwul kenn di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Cheikhna Ahmad al Khadim radiyallahu anhu ak Serigne Ahmadou Mokhtar mi nga xam ne moo fi toogal Cheikh Mouhamadou Moustapha ak mboolem seeni rak ak seenu njaboot di ñaan nag sunu borom yàggal leen ci sunu kanam ñu àggale seeni mébét ci diine ji ci yoon wi ci bokk gi ci réew mi ci adduna bi kon sëñ Abdou Khadir Ndiaye mi ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di beesal kàddoom rek di ko jëme ci mboolem njabootu sëñ Darou Assane moo xam ay rakkam moo xam ay doomam moo xam taalibe yi soppe yi am ji jàmm yi dëkkandoo yi bàyyiwul kenn di leen fàttali nag bis bu màgg buñ yàgga amal te mooy bisub sëñ Darou Assane boo xam ni saa bu dikkee njaboot gépp dañuy ànd ak ñooñu ma wax ñëpp soppe yeeg am ji jàmm yi ñu yendoo ko màggal waaye sax bala bis bi ñëw dana am ay bés yu jiitu yoo xam ni du ñàkk ñu dana am ku ñëw leeral ko waaye mboolem bis yooyu yëpp rek mi ngi aju ci bis bii di taseeg ñaar fukki fan ci weeru janvier 2024 bii ñu jëm te daa ko amal ci bis boobu ci at mu ne kon sëñ bi nee na mi ngi koy fàttali ñëpp bàyyiwul kenn di ko soññ ñëpp ñi nga xam ne ñooy njaboot gi te daa ko taxawu ngir ñu jóg laxasaayuwaat taxawu ko nu kawe nañ ko daa taxawoo ndax ren jii kat dafa am lu ci dolliku te mooy dafa taseeg téeméereelu at ci wàccu sëñ Darou Assane ba mu wàccee ab liggéey ak léegi tax nag loolu njaboot gi am yéene yi def ko nu kawe nañ ko daa defee kon sëriñ bi mi ngi ciy ànd ak ñoom di ci soññu ñëpp di jox ndigal ñëpp ñu jàppaat ci bis bi kenn ku ne wàll ga nga ca daa jàppe nga jàppe ko nu ko raw ki nga xam ni
am xelam la ci daa doxe nam daa def na ko def ki nga xam ne alalam la amoon ki nga xam ne kattanam la amoon ki nga xam ne xel mu rafet la am ñoo ñëpp nañ ànd kenn ku ne taxaw fa nga féete ba bis bi niñ ko bëggee ñu amee ko ne bisub sëñ Darou Assane nag nuñ ko sàkkoo rek incha allah dana ne amee ndax liggéeyal na boromam jaamu ko dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak Cheikhuna Ahmad al Khadim àndiwoon wu rafet ba mu sant ko gërëm ko ñaanal ko dénk ko boole ko mbooloo kon kooka képp koo xam ni jóg nga di ànd ci liggéey ab liggéeyam bu toll nii buñ koy liggéeyal loola ndam rek nga cay am kon nag sëñ bi mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di soññ ñëpp ñaar fukki fan ci weeru janvier mooy bis ba sëñ bi di soññe bu baax it njàngum alxuraan mi ak xasiida mi niñ ko daa defee moom itam ñu gën koo fonk bu baax a baax mooy li ma wax rek ni loolu yi programme yooyu nga xam ne daa war a jiitu màggal gi bisu màggal gi dana am ku ñëw leeral ko te njàngum alxuraan moomu ci la bokk ak bindub kaamil biñ fas yéenee def ci benn bis kaamil boobu fas nañ yéene njabootuk sëñ Darou Assane ñoo koy bind ci benn bis incha allah mbind mu mucc ayib kon mboolem daaree alxuraan yi fuñ fi ne ñi ngi sàkku ñu daal di tàmbali njàngum alxuraan mi ba kere ñuy àgg ca bis booba te lu ci waay jàng limba nga fexe ba boo ñëwee jotal ko ñi nga xam ne ñoo yor wàllu googu boo dikkee da nga leen fekk incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki julli mbokki taalibe yi ñu ngi sof suñu nuyoo fii sëriñ Ibrahima Jëmbu daane la ñuy waxee ci kàddu sëriñ Moustapha moom sëñ Cheikh Moul mi nga xam ne moo jiite daayiratu Minanu Baaxil Xadim nga xam ne moo lëkkale sët ak sëtaat sëñ Darou Assane yi fu ñu mën di nekk it ñu ngi leen di soññi ñoom ñëpp ñu bàyyi xel bis bi nga xam ne nii mooy bisu sëñ Darou Assane bi ci lépp loo xam ne daf ci aju li tàmbalee ci programme yi nga xam ne sëñ Abdourahmane Dieng bu ñëwee dana ko andi ba keroog ñuy àgg ca la ba waaye rawatina nag le 19 janvier bi nga xam ne dañ ci daa baaxoo taxawaay bu am solo muy assemblée générale ba nga xam ne dañ ko fay amal assemblée générale boobu nag sëñ Moustapha wax na ne ñu ngi ciy woo mbooleem jullit ñëpp waaye rawatina murid yëpp waaye rawatina kër yi seex yi nga xam ne nii dañoo bokkoon ak sëriñ Darou Assane ci ronuk sëriñ Touba di sàkku ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala ba suñu borom may leen ngërëm jaare ko ci sëriñ Touba cër leen ñu delluwaat fa ñu jóge woon di cëralaate ñoo ñëpp ñu ngi leen di woo ci le 19 janvier boobu tom di war a dëppoog ajjuma incha allahu rabbi waaye ñi bokk ci Minanu Baay Xadim ñëpp it sëñ Moustapha mi ngi leen di soññi di leen xamal ne am nañu it jubluwaayu jàngal sëriñ Darou Assane lu toll ci junni kaamil yooyu nag dees na ko tëj xatmu incha allah le 18 janvier incha allah ci alxames ji ci lañ koy def kon képp koo xam ne da nga bokk ci Minanu Baay Xadim ñu ngi lay bàyyiloo xel kaamil yooyu nga xam ne ni moom la ñuy jàng nga sasu ci ca la nga ca sasu boo ko jàngee ba noppi nga yëgal ko ñi nga xam ne nii ñoo yor liggéey boobu ndax liggéey boobu day liggéey bu am solo ci bis bi nga xam ne nii moom la ñu defal sëñ Darou Assane woote bi it bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ fenn ndax ni ko sëriñ Ibrahima Jëmb waxee léegi màggal gii di ñëw day tombeek sëñ Darou Assane def téeméeri at ci biir suuf ñun ñi ko yàlla fekkaleloo kon taxawaay yi nga xam ne moom lañ ci bëgg a taxawee ngir mu nekk loo xam ne ni taarix lay doon ñun ñëpp kenn ku nekk ci ñun na ci fexee rëdd sa température wala sa baaraam ba nga xam ne rëdd wu leer lay doon te loola jëf lay àndal joo xam ne nii day nekk jëf ju sell nekk jëf joo xam ne day ànd ak yéene waaye jëf joo xam ne Pastef képp moo koy lal bis boobu it dañ ci amal benn jataay benn waxtaan woo xam ne waxtaanu diine lay doon day jëm ci ni ñuy tànne njiit wala nan la njiit war a nekkee njiit nan la war a nekkee Sëriñ Fallou Boussa Hassan moo koy def yaakaar naa bu ñu ko waxee moom kenn dootu ko présenté ku wax dëgg yàlla ku am xam-xam la waaye ci wàllu gii nga xam ne moom la ñuy def lu tamit ku ci xeraña la ñu ngi woon ak mbooleem kër kilifa yëpp xam naa bu ñu limee du ñu matal waaye bu ñu waxee mbooleem seexi Sëriñ Touba yëpp ñu ngi leen di woo ci le 19 janvier boobu kon sëñ Moustapha mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Abdul Xaadir Njaay di teg nuyoo bi ci loxol sëñ Ibrahima Njaay mi mu tegal na ko ci loxol sëñ Moussa Fati mu tegal na ci loxol sëriñ bi maanaam bu loolu jàllee nag maanaam ci diaspora bi laay wax diaspora bi nag dafa yaatu 5 continents yëpp laay waxal Amérique Asie Australie Europe Afrique fu fi waay mën a nekk di taalib sëriñ Darou Assane Ndiaye ñu ngi leen jégal bisub sëriñ Darou Assane Ndiaye boobu di ñëw le 20 di samedi ñu du ko fi fàttaliku yàlla suñu maam ya ak njabootam nga xam ne maanaam fu waay mën a di taalib sëriñ Darou Assane Ndiaye am nga ci wàll ndax ñu ngi ci fàttaliku yàlla sa maam kon ñëpp a ko bokk sëriñ bi nee na mi ngi leen di ñaanal. léegi nag màggal gi moo dëgmal kenn ku ne am nga jëwrin demal ci sa jëwrin la nga daan seq ak moom nga yokk ko te bañ ko wàññi tam gaaw ndax mooy taaral bis bi loolu la sëriñ bi wax lu mel ne jàngum alxuraan xasida ak bernde fu ci waay mën a nekk alxuraan ji tam wax nañ ne dañ ko bëgg a yokk bu ko defee kenn ku ne fexeel ba jàng kaamil alxuraan boo ko mënta jàng nga jàngalu ko nga seeral xalub kala koy jàngal loolu sëriñ bi boole na ko ci bis bi kon maanaam bu loolu jàllee itam jaayante yi ñu fi yëkkati woon ñu ngi koy fàttali xam ne day continuer maanaam day continuer bu màggal gi jàllee jaayante yi mooy ñëw ndax jaayante yi mooy projet sëriñ Darou Assane Ndiaye bi li ñu ko war a defal ci jaayante yi lay génn kon day continuer lu ci waay man nga def ko ci te góorgóorlu ci baax a baax balaa 2024 jeex maanaam projet yi jeex ñu defal sëriñ bi liñ ko bëgg a defal lépp kon ñi ngi soññ ñëpp waaw sëriñ bi mi ngi ñaanal ñëpp. màggal Sëriñ Darou Assane gi war a dëppoo ak gaawu le 20 janvier muy Sëriñ Darou Assane ci la am téeméeri at ci biir suuf mu mel ne am na ay programme yoo xam ne mbooloo mi tënk nañ ko rawat na njaboot gi ngir fas ko yéene amal te loolu lépp mu dugg ci centenaire bi ñu doon ko waxtaanee léegi. bu ñëwee ci le 19 décembre am na bis boo xam ne nii dañ ko jagleel Serigne Abdou Fatim Mballo mi nga xam ne mooy xalifa mooy taw Serigne Darou Assane ñu fës ko yéenee waxtaanee ngir lan fàttaliwaat mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Darou Assane wala ñoo àndoon ak moom wala njaboot gi nga xam ne ñoo àndoon ak moom waaye ndaw ñi nga xam ne ñoo ko fekkul woon itam man cee jàngiwaat bu ñëwee ba le 26 décembre moom itam jagleel nañ ko Serigne Fallou Ndiaye ngir waxtaane ko ngir xamle ko. le 2 janvier moom itam sëñ Bay Fallou Ndiaye moom lañ ko jagleel ngir xamle ko waaye loolu lépp liñ ci jublu mooy wane nag maanaam taxawaayu sëñ Darou Assane ab liggéeyam ak njabootam. le 9 janvier ci lay am mooy ziar général bi le 11 janvier am na guddi àjjuma koo xam ne dañ koo jàpp ngir fas ko yéene amal defal ko sëñ Darou Assane loolu itam ñu ngi ci soññ mboolem ñi nga xam ne ñoo aju njaboot gi yëpp ak fo mboolem fu ab jànkatu xasida mën a nekk rawatina sëriñ Xamsatu Mbàkke mi nga xam ne yàlla def na mu am ci ak jagle. waaw te dajale ay mbooloo yu bëree bëri bu ñëwee bala 15 itam ci la ñuy fas yéene amal mbale mi nga xam ne moom la ñuy def li wër foofu yëpp tàmbalee ko ca mbaarum Daaru Xudóos ba ca Tokkoor ba nga xam ni li wër fi ñuy defee événement bi yëpp incha allah fas yéene nañ koo setal bu ñëwee bala 17 ci la ñu amal bis yi nga xam ne ci la ñuy dajale seex yi nga xam ne dañu aju woon ci Sëñ Darou Assane te ñëwoon jaayante ak moom mu tarbiye leen ba seexal leen seex yooyu dañ leen a bëgg a dajale incha allah ci le 17 boobu ngir nag waxtaane waat Sëñ Darou Assane bu wér-wér seen jëwriñ ja seen jàmbaar ja ka doxoon seen diggante ak Sëñ Tuubaa ka leen tegoon ci aw yoon kooku nag Sëñ Mouhamadou Ndiaye Hassan as-Sakhir moom moo koy def mooy def waxtaan wa le 18 tamit incha allah taala ni ko kilifa yi jiitu waxee bëgg nañu bindal Sëñ Darou Assane ab kaamil boo xam ne nii ci benn fan lañ koy def loolu itam njaboot gi incha allahu ñoom ñoo koy def moo tax kon ñu ngi ci soññ bu baax a baax képp koo xam ne da ngaa bokk ci njaboot gi te yàlla dogal nga mën a bind mu rafet nga gaaw daal di ciy dugg rek ndax loolu taarix lay doon loo xam ne nii jàpp nañ ni histoire dana ko nett li bu ëllëgee bu ñëwee ba le 19 bis bi nga xam ne Minanul Baaxil Xadim ñoom ñoo koy taxawee te Sëñ Cheikh Mbaye Fallou doon ko leeral léegi muy waxtaan wu am solo woo xam ne nii war na faa am ndax taxawaayu njiit ci ñam jiite moo xam comme man di doon la ci njiit yi ndax njiit responsabilité la kon ñam jiite war na leen a bàyyi xel bu baax a baax ca na mi doxale ak ñoom loolu nag dañuy wax ne Sëriñ Bousso Assane moom moo koy def yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ci ab taxawaayam ci wàllu xam-xam ci adduna bi rawatina ci yoonu murit bis boobu itam dina am li ñuy wax mayam deret ak consultation diabétique kon ñu ngi soññ képp koo xam ne nii bëgg naa xam fu santam toll rek su boobaa mu ñëw foofu kon ci la 20 itam ci la dinañ am ci consultation générale nga ñëw fa incha allah taala dañ la ko defal ci gratuite
waaye itam dana am waxtaan wu fa am woo xam ne danañ ko amal waxtaan ci sëñ Daaru Asan sëriñ Cheikh Maram moom moo koy def mu tuddoon léegi bokk ci njaboot gi. dina am itam animation culturelle boo xam ne nii njàngum xasida lay doon ci yëkkati ak durus loolu itam ñu fas ko yéene àndal ak ñaari daara yi muy daara Hizbu Tarxiya bu asalem bi sëñ Yuusu Jóob jiite ko ak daara Hizbu Tarxiya daara Xudoos bi sëriñ Mbàkke Cuun jiite ak mboolem kuréel jàngkat yi nga xam ne ñooy yëkkati ak mboolem rajaskat yi. naka itam dina am njàngum alxuraan moo xam ne na fi yan ni ko mbokk yi waxee léegi ndax yaakaar naa lépp lu ñuy defal sëñ Daaru Asan insha allahu taala alxuraan moo ci war a jiitu ndax ni ko sëñ Basiiru nettale ca Minanu Baaxil Xadim wax ne musta doggantal alxuraan moo tax lépp lu ñu koy defal alxuraan moo ci jiitu. buñ ci jógee nag ñu soññe bu baax a baax ci jaayante yi nga xam ne moom la sëñ Mbàkke Njoogu doon wax léegi kenn ku nekk mu bàyyi ko xel ndax blog rouge yi yaakaar naa dem na ci fépp fi mu war a dem kon nag kenn ku nekk na ci am taxawaay bi mu ci war a taxaw ndax jàpp nañ ni kenn ku nekk boo demoon ci ab xolam am na yéene lépp lu ñuy defal sëñ Daaru Asan bu ko amoon mel na moom dong mu def ko loolu nag dafa mel ne yàlla daf koo dajalewul ci jenn jëmmu moo tax kenn ku nekk kon fa nga manee foofa ngay jëfee ndax yàlla itam noonu rek lay jëfalante ak jaam ji kon kenn ku nekk li la ci war na nga ko daal di def mu gaaw ñu dajale ko yónnee ko ndax mooy tax programme yii ñu naal ci centenaire bi nga xam ne ci 31 décembre 2024 ci lay yem ñu mën ko ñu réaliser bu 2024 bi jeex ñu xam ne lii kat njabootu sëñ Daaru Asan ñoo ko waxoon te defal nañ ko sëñ Daaru Asan yàlla na suñu borom boole dimbali bañ fekk ko ci ak tal akuk man ak xéewal yaatoo yaatu ba ñu defe ko ni ko sëriñ bëggee asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Abdourahmane Dieng kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bis baa ngi noonu woote baa ngi noonu ñaar fukki fan ci weeru janvier 2024 ca Daaru Ndiaye di bisub sëriñ Daaru Asan Ndiaye bis bi itam ni ngeen ko déggee jàng alquran la xasida waxtaan bernde ziar yéene wàllu ci nag mboolem njabootu sëriñ Daaru Asan Ndiaye gépp ak mboolem jullit yépp sëriñ bi da ci soññi mboolem taalibe yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew mboolem buntu kër cheikh sëriñ Touba yi bàyyiwuñu benn buntu kër cheikh mboolem buntu kër njabootu sëriñ Touba yi ak mboolem këri diine yépp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu ñenn bàyyiwuñu fenn di ñaan ku ci teew yàlla faj sa ajo ci barkeb sëriñ Touba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala